Sénégal bëri naa fekk man am na ñoo xam dama leen a nawoon gis ñuy live naan sëñ Mourtala Ndiaye lan moo tax ñu war koo faj de force yoonu murit lan ku feebar nangam ah gis naa ñu ci def vidéo te bi mu feebaree waxuñ ci ñu ci bari ay naafeq la barke alxuraan ndax ñu bari ñoo indi dëgg-dëgg polémique sax ba ñu bari naan Hizbut Tarqiyyah seetaan nañ ko pour jàppale wuñ ko man bi ma ci defee vidéo démb avant ma tëdd ci lan am naa ci version yu bari am na ay jëwriñ yu ma woo ñu baax ñenn ñi envoyé nañ ma sax ay preuve ay transfert yu ñu defoon ci compte sëñ Mourtala xaalis boo xam ni pour jàppale ko ak taxawaay yi ñu ko njëkkoon a taxaw ak sëñ Mountakha 3 millions yi ñu ko njëkk a jox yooyu yëpp yu bari leeral nañ ma mais dafa am ñu nekk live yoo xam ni dañuy am sa numéro xam la xam gu wér duñ tudd sa tur de mais dañu bëgg am ay vie wala ñu bëgg a concentré wala ñu am lu ñu teelu lu yàgg bëgg a profité ci loolu di la wax am na ñoo xam ne na woon naa leen mais dama gis ay dagge yoo xam ne sax ay nit a may envoyé naan ma ñi est-ce que waxuñoo ak yow mais loolu amul solo man bu fekkee am naa lenn lu may réparé ci wax ji ma waxoon ci dem ak suñu Mourtala Ndiaye gi bu dee am naa lu ma ci réparé jëwriñ Youssou Diop mi ma ci tudd la ndax ginnaaw bi sax laa xam ne suñu Mourtala Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la nekkoon ci ñoom Matar Jenn waaye loolu lépp amul solo jëwriñ Youssou Diop li tax ñu cité ko tudd ko mooy mu neex ak mu naqari kuréel gu mag gi moo ko yor ndax bi suñu Abdou Diagne yoroon moom moo ko jiite te ndekete lii ñuy gëmloo nit ñi demewut noonu mu néew mu bari Hizbut Tarqiyyah jàpp na ci def na ci ay social sëñ Mountakha yëkkati na 3 millions ci liñ ma wax joxe ko opéré nañ ko ñaari yoon te loolu lépp gaa yi ko taxaw daan na jëli ay rendez-vous gaa yi di ko toppatoo mais daf ci am ñoo xam ne nee nañ ay isbu lañ dañ may woo naan ma li nga wax da nga yàq dara Hizbut Tarqiyyah léegi man ma leen laaj man ma yàq dara Hizbut Tarqiyyah lan la may apporté lan te ma di leen xamal ne man yàlla damaa boole ci ñi nga xam ne kenn du ma yuuxu ngir bëgg a am li nga bëgg ci man kenn du ma def yooyu man su ma naroon def dara nga yuuxu ma sax da nga koy ñàkk ndax man bu lépp weesoo yaakaar sëñ Tuubaa laa ko def am na ay kilifa ñoo may reggal ñoom ñoo may réglé ba yuuxu ma jotee yuuxu nañ ma ba dóor ma jotee dóor nañ ma ba yóbbu daara jotee yóbbu nañ ma daara man boo ma woowee da ngay wax ak man attentivement akub dal rek ñu waxtaan ak kii di yàq deru Hizbut Tarqiyyah loolu lan la ma apporté man ñaata yoon laa wax ci Hizbut Tarqiyyah te yéen ñi may woowu leen ma fourna xas de bi njëkk a def bi ma demee ci Hizbut Tarqiyyah vidéo bi ci gën a viral maa ko def bi ma naan paa yu ndaw yaa ngi nii sëñ Tuubaa moo mën a créé Hizbut Tarqiyyah yaa ngi nii ay paa yu ndaw lañ ay muskal sëñ Tuubaa créé ay gone yoo xam ne seen amaguñ 40 ans di sol ay baylaat nangam ak nangam kenn woowu ma ci bi ñu ubbi université bii jëwriñ Youssou Diop sax vidéo naa dugal ko sama compte kenn woowu ma ci sëñ Mourtala Ndiaye faatu ma am yëg-yëg bu ma yëg li Sénégalais yëpp yëg taxaw def vidéo wax am ñu may woo naan ma ndax Hizbut Tarqiyyah man ci daara ji laa bokk nii vidéo bi nga def léegi après boo bokkee ci daara ji léegi après dal leen man yàlla laa ragal sëñ Tuubaa laa doyloo da ngeen ni dal ñu waxtaane ko ñun ñëpp ay taalibe lañ kenn gënu fi àgg kenn man li ma gën a bañ nga demoo woo jàpp ni àgg nga koo dégg muy wax ak yow naa la damaa wàcc sama bopp jàppoon na ni yëg na fii kenn àggu fi soxlawuma ku ma jaay yëkkati ku soxlawuma ku ma jaay dara man ak taalibe nga may woo ñu waxtaan ko am na ci ñu dal ñu wax sëñ Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu baax Italie la nekk woo na ma dugal jëwriñu sëñ Youssou Diop ñu waxtaan lu yaatu mu tegal ma yu bari expliqué ma ni ma gars yi dañoo baax rek di wax waaye bëri na ci loo xam ne Hizbut Tarqiyyah bu koy def du taal ay caméra du woote ni kaay leen fësal ko ndax yàlla tax du ko leeral ma ci yu bari nga xam ne ni ko gars yi jàppe demewut noonu jëwriñ Youssou jàpp na ci waa kuréelu Daaru Xudoos jàpp nañ ci ak ñeneen waaye ñi nga xam ne ñoo lay woo di la gëmal ni la man daara ji laa nekk nii naa ak ñuy defee live te duñ tudd sa tur am sa numéro xam la bu wér di ci profité di wax ay wax mu leer la ne yow lañu waxal loolu yëfu naa fekk ñun ñëpp ñoo bokk Sëñ Tuubaa ñoo bokk Bàmba li ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax ku nekk ci suñu biir te am ak jagadi buñ ko mënee dimbali nañ ko dimbali te yàlla tax buñ ci góorgóorloo ba dogal bi agsi ñoo xam ne yàlla ñëw ko dogal waaye góorgóorlu nañ ci donte nag lii ma ci xam sax ginnaaw bi xaw ma ko ci woon mooy Hizbut Tarqiyyah jàpp na ci dimbali nañ ko suñu Youssou taxaw na ci ñoom Matar Jenn ak ñeneen loolu bi mu faatoo laa ko door a xam kon lu bari lu gars yi jàppoon demewut noonu waaye nan woyefal suñu jëmm yi te xam ne ñun ñëpp ay taalibe lañ sëñ Mourtala Ndiaye yàlla na ko saa borom jéggal téeram yàlla na is bi yëpp am jàmm ak ñi leen di déglu yàlla na sëñ Mountakha yàgg fi te wér kon yàlla na ñëpp am jàmm man nag waaye wax ci man baal naa la waaye li ma yëg te bëgg koo wax ay yuuxu taxul ma bokk gëdd taxul ma bokk ak taalibe nga may jaay ñu mën a ànd ndax sëñ Tuubaa rek laa gëm jërëjëf